ngeen mën a topp suñu programme yu am solo yooyu daw leen abonné ci chaîne bi te bañ a fàtte activer cloche bi pour benn programme bañ leen a mën a ram. Jazboul Mouride au service de Mame Cheikh Ibrahima Fall.
ngërëmal Sëñ Tuubaa nag ñëpp xam nañu yombul. murid saadix mën nañ koo yombal, ngërëmal Sëñ Tuubaa mën nañ koo yombal, lu bari mën nañ koo yombal waaye ñi ko xam nañu yombul, dara yombu ci. Baay Faal gii ñuy woote woo sax dara yombu ci, ak murid sax yombul. li may wax ñoom baa dem nañ ñoo ma ko gën a xam ñoom sëñ Modou Mamoun Ndaw ñu baax ñi teew fii waaye maam Cheikh la dañ li ma fi indi du yëfi gone du yëfi jigéen li ma fi indi ca kaw laa ko teg képp ko yëfi gone nag yëfi jigéen ay yitte la. yitte mooy tax a doon jigéen, yitte mooy tax a doon gone. nit doon na jigéen am téeméeri at waaye du jigéen góor la ca boromam. nit doon na gone am 5 ans waaye yittee ma tax am na téeméeri at ci boromam. yitte jooju la Sëñ Tuubaa soso yoon wi, yitte jooju mooy tax a doon murid saadix, mooy tax am ngërëmal yàlla muy ngërëmal Sëñ Tuubaa. yitte jooju mooy tax a doon Baay Faal. moom la ñuy Seex Basiiru mun Sëñ Baara woo yàlla na saa borom taas ci barkeem ba ñu nit sunu dund ñu mën koo am ci loolu. ñoo ngi wax ñu doon tudd yàlla bàyyiwul kenn daayira yi fi daje yépp ngontal maam Cheikh Ibra jës bu murid daayira Gébu Fall boole leen ci fédération kennal sunu maam Cheikh Ibra mi ñu sëriñ Cheikh jëm tuddee ñoom ñëpp ñu ngi leen di sant. waa kër si Cheikh Rokhaya mooy ñoom Pape Diank ñu doon jëri sigar si ak ñi ñu àndal ñëpp xam nañu bis bii day bis boo xam ne daa nekk ci biir semaine bi nit ñi war a xëy liggéey yi waaye mbooloo mi daan na gën a yaatu nii. sëñ Abdou Aziz murid yaa ngi lay sant bu baax ci école bii nga xam ne tudd nañ ko sëñ Basiru moom sëñ Baara murid yi nekk Pikine yëpp amee nañ la njukkal di ñaan sa borom yàggal taxawaay baax a baax a baax ba sa waajur yi li mu fi bàyyi nga yokk ko baax ànd koog sunu bàyyi ñaari aliou yi nga xam ne suñu bàyyi lañ suñu lépp lañ ñoo ngi tuub baax di jégalu. di sant mbokki taalibe yi bu baax fu mën a bàyyi ko di ñaan suñu borom jéggi yu dox bu ñëw ak yi ñuy dem yëpp yàlla ko sama borom def jéggal ak ngërëm di ñaan suñu borom ñu ci ñaan lépp yàlla ko sama borom def yiw jox ko Cheikh Mamadou Bachir kon matam ngeen ko loolu bu baax bàyyi ngeen lépp ngeen xam ne kër gi kër Cheikh Ibrahima Fall la li tax mu doon kër Cheikh Ibrahima Fall nag moom Cheikh Ibrahima Fall sunu borom moo ko jagleel mu doon buntu yoon bi loolu jagleel sama borom la yàlla boo ko defal loolu yi nag moo waral fenn fu ne mu war faa am ab cër ñu war ko faa njukkal loolu mboolem yàlla la bu mboolem ko yàlla war a dimbali rek loo war a xam la war koo nangu war caa jëf war caa wax kii borom ko jëlee bëgg Sëñ Tuubaa xaw na ci biir bëgg Sëñ Tuubaa bëgg Cheikh Ibra Fall ndax xam ku xam ne Cheikh Ibra Fall ñi nga xam ne loolu bëggoon a def Sëñ Tuubaa ñun ñëpp te lott ci moom yàlla daf ko mën a dimbalee mu def ko man ko def loolu nag jagle sama borom la bu ñu jël di ko jagleel ay jaamam wallaahu yaxtasu bi rahmatihi man yashaa zaalika fadlullaahi yu'tiihi man yashaa wallaahu zul fadlil aziim wa iz yarfa'u Ibraahiima qawaa'ida minal bayti wa Ismaa'iila moom foofu rek la taxaw ba yàlla nam ne kii moom taxaw ci kaw suuf Seydina Ibrahima la yebal ak Seydina Ismaa'iila ñu taxawal néeg boobu te bu néeg boobu mooy jund rek wéetal yàlla rek Sëñ Tuubaa bu ñu yeesalaat lislaam yi Seydina Ibrahima moo ñëwaat taxawal néeg boobu kon loolu sëriñ Cheikh Ibrahima Fall la kon nag bu fekkee Cheikh moom aussi noonu la ci meloon yéen tam ngeen xam loolu ba tax waxtu wu ngeen jokk kóllëre gi di ñëw di ko sàmm ba yàlla doga sama borom jële ko fi yàlla yàlla loolu ngeen bàyyi ngeen toppaat loolu di ko jokk ci Cheikh Abdou Aziz nee na ñu ngi leen sant di leen gërëm di ñaan suñu borom mi nga xam ne moo leen dimbal ak tawfeex ñu koy ñëw ci daraja Cheikh Mamadou Lamine ak Cheikh Mamadou Bachir yàlla na leen ko sama borom defal képp ku fi ñëw rek te kóllëre boo ko tax nga ñëw fi rek ñu ngi ñëw ci daraja Sëriñ Baara ak daraja Cheikh Ibrahima Fall sama borom faj sa aajo biir ak biti di leen sant
di leen gërëm gis na coono yi li ngeen toggoo lépp ba ñëw ak yitte yi ngeen bàyyi waaye ñu ñaan lépp rek yàlla leen ci sama borom wut ak yonent bi ak seen Tuubaa fajal leen ko def leen jàmm àddina ak àllaaxira di am mbégte lool fas yéene dolli sunu positif ak sunu bëgg ak sunu gëm ak sunu yaakaar ci ni ko Cheikh Fall waxe ci taalib bi ak sëriñam gëm bëgg wóolu wakkiilu fàggu ne ci li sëñ bi bëgg te du la fekk ci li muy tere doo ne ci sib doo ne ci araam sàlloo fasu dal ak leen mu taqi jub xocc ak ragal yàlla ñëw ci sëñ bi sukk fi kanamam nag di wut yàlla fi moom ndax Cheikh Fall ne taalibe bu sukk fi sëb sëriñ yóbbu woo oddal ak leen mu taqi jub xocc ak ragal yàlla muurum sëñ bi nga dana la jariñoo te doo jariñu mbaa mu dimbandikoo la te doo dimbandiku sëriñ bu yor sëriñ bu jubul xocc ragalul yàlla du sëriñ Cheikh Fall ne sëñ boo jébbul ci moom mu xàqtaay ba ko du sëriñ boo xàccee mu mer bàyyi ko du sëriñ ngeen màggal guddi gu toll nii fiddi li wëllëre wu toll ni wu sëñ Basiru ak Cheikh Fall fiddi li wëllëre wu toll ni wu sëñ Baara ak Cheikh Fall ak mag ñi boo ne sëñ Baara nga tudd nga doomi sëñ Tuubaa yépp boo ne Cheikh Fall tudd nga mboolem kuy taalibe sëñ Tuubaa ka njëkk ba ci ka mujj li fi mag ñi neen moo di ak taalibe sëñ Abdoulaye nee na jenn doomi sëñ Tuubaa wala rakki sëñ Tuubaa wala jàmbur bu am dara ci sëñ Tuubaa te du ak taalibe nga am amul daan ni sëñ Tuubaa jurul kenn amul doom amul rak amul mbokk ak taalibe dong la am doomam ju mu jur yaa sukk fi kanamam jaayanteeg moom sën jureel ak sa bokk jëndi ko ak taalibe la ca nga jox ko addiya doonu taalibeem li muy sant taalibe yi mu di la ko sant yow muy doom li doole bi sant jëf nga di ko jëf li muy laaj nga di ko jox li muy tere nga bàyyi ko ne ci lim digle bàyyi lim tere ca la sëñ taal waxoon Cheikh Fall ni ko yàlla musta digle lu ma def musta tere lu ma bàyyi daal ni ko li kun bi kun sarma dan wajal masiri ya saa jaw fal fara lil wara mislal maari bu doon ram ma ni daane nga ko sëñ taal la ko yàlla wax daal ni ko jox naa la njëriñu ku yàlla bind ku ma bind man yàlla rasulaay tax ma bind ko bën naan bakkan ba def ci ab jaaru takk ci buum jébbal naa la ko fu la neex jëbeel sama jëmm sax jox naa la ko sa biir mën a too génn ci man mënumaa génn ci yow yaqudu li wala yaqudu min nii illaa liman situ bi nii mas naa boole sëñ Fallu ak Cheikh Fall ñuy jëfandikoo ci ndab suñ taa joxoñ ko ni ko bisimilah Ibra Fall Cheikh Fall ni Mbàkke jëfandikul ma bàyyi ab surga du bokk ak borom këram ñu jaati génn maa ko teenee noonu waaye ci digg waa jooja la jaar borom tur wu xarañ wi ñu noppi mu ne sëñ Fallu fabal ndab li dem ci sa baay Cheikh Fall ngeen bokk mu ñëw sëñ Cheikh maam sëñ Fallu doonu bokk di su gëm baay di weddi doom te sa baay du saam moroom du saam mappandoo doomu wax nopp te sëñ Mbàkke mën na den li ci kaas bu su dee dëgg li ci kafteer bu duy nax ku weddi baay weddi doom ku weddi baay weddi doom ku weddi doom weddi nga bàyyi te jamono ji dañoo gaaw ci duma taalibe gune ndax milliards yi xew wala millions yi wala état yi wala jasneer yi wala gandilaay yi wala jongoma yi village wax moo taboor ku ko am daal di tegu der te Cheikh Fall lee funki fëriñ waru koo jaay diwlin waaye boo doonul taalibe gone doon malaata gone li la yàlla sant nga bañ lim la tere nga bañ bu docteur bi ñëwee ayaale ko nga def ko te moom fajut yàllaay faj def yàlla dindi yàlla tegee yàlla teggi yàlla yàlla fi jëkk moo fi mujj waaye tegtaloo yi nag moo ci la ñuy jaar ndax ku ko weddi yàlla yàllaa ko wax sëñ Cheikh Mbacke ni ñaan tey ñaanlu tey muslu tey moytu loolu mooy li xew réew mu ne jàngoro nga fa waaye ku muslu wut dawoo kenn dawu la loolu neex dugg fu la neex lekk fu la neex waxtaane fu la neex boo dalee loolu dalee wax ndax maa ngi dañuy réer tëdd tey wala ju doon dox yi
fi nga war a yem ne ci li nga war a yem nekk dara du la jot dara du la dal ak taaliba nag des ko saaxee ne kuy sang matt ni kuy xam matt doo ko defee noonu Cheikh Fall la léegi taaliba dañ ko war na abajad ni alxuraan wala ñu ABC ko ni français jàngale ko gone ko bàyyi ko ci kër dëgmal manding ak mag mu bàyyi ko ci manding dëgmal kër bu ñu dajee gone ga naan da ko yàlla te waxtaan ak mag mi ndax mu mucc waaye yóbbu doolee ku fit aku bëgg ak ñàkk tey ak ñàkk bi yàlla danga naa farax ci loola galax di ko moo tax géwali Kajoor ga bàkk si ndaxtaan boobu muyul xuloon doo màgg ren si ndaxtaan ñu ne lu mu firi mu ni si ndaxta xuloon mu def ci xadd mbaam lëm fanaan ca yendu fa ak réeru ndikk asamaan set mu bëgg a tàngal yaramam ci yor di bëree mu nga mënta nget mu bébi li mënta nget mu jëm ndijoor jëm càmmeñ mënta dox si ndax de war ci kanamam bu ci yàlla duggut mu fanaan mu yendu ji ca kollu xulool ma mbaa mu fanaani ca loolu mooy gune yii ak mag ñii am ngërëmu Cheikh Fall Sëñ Tuubaa doo mooy yàlla doo tux doo naan doo tiriyaa doo yàqub der doo weeraate doo xaste doo xëccoo doo xeex doo xuloo di jëlale ka jéggale ka jëlale ak ak defar ak ay musle gune jaar fee gént aña laaxub soow ñu koy ko taaj kooku soow mu ne yegg naa ci yàlla faariwu moom tan déedéet am na ci mag ñi ñoo xay dañ leen lem ba noppi falaam boola te doo leen wàññi dara mooy si ndaxtaan boobu muy xulool doomu ak ren moo tax nan def làng bamba ji jeene ku ko wax yaa jee mag ñi fi ne dem nañu dara neetu fi ku ko wax yaa amatul dara Cheikh Fall ne foo joxeñ li yàlla néew fa bu fa ne neelu la fa yow te gars yi dañoo gaaw ci bamba ji dem na mag ñi dem na dara néew fii ku fi bàyyi yàlla bàyyi fi Sëñ Tuubaa ko njabootam ku jàpp Sëñ Tuubaa ak njabootam jàpp yàlla ak Rasulullah daa xëy bind génn xasida laa ilaaha illallah wahdahu laa sharika lahu mulku lahul hamdu wa huwa alaa kulli shay'in qadiir jàmb ko naan njambit mi suul naan ndox saafara si suul njambit mi yor sax ki sëñ ma sàmba ñëw ci bunt bi fëggu daal di sukk ñaari bët yoom yi ni tuuteet xasida gi tare suñ taali nit ci yére ba dee ko tey nag nga wax ma lu leer yàlla daa gisee yow fu ma mënta gisee yow wala fu ma jotut wala dalaa bind defal la lu ma deful ba ma koy bind yàlla ak rasulullah ak seeni malayka ak muqribin ak ismail badi ñoom doo nga ko fekkuloo ko lu tax nga tari xasida gi sëñ ma sàmm ne ko sa mboor laa topp sa dara ëmpatuma dina galaaga mu ne ko man mboor mu yëkkati jës boog mu xaddamaat ak may bu jox ko ni ko lii laa la toppee mun suñ taa ni ko gars yi ni ko ku ko bind munu ko Issa Gueye sëñ Issa Gueye sëñ taa ni ko dama jëli ko ca naaj boobu ku mën a bind lii dëgg ko mu wow koŋ nii laa ko toxale wala ala sax lëwal ma ko doon waroo dem ci naaj dama indi ko ma gërëm ko yàlla gërëm ko rasulaay gërëm ko nga jëkkali sa ngërëm indil kooku ñu indi sëñ Issa Gueye suñ taa teg loxoom ci digg boppam sëñ Issa mu xam démb jam weesu ak ëllëg jëm Masamba mu ne ko Mbàkke mu ne ko maaka bari mboor waaye sama xës yi ku ma ci dàkk lu daje daal ni ku dul yàlla doo rasulullah yi doo man Ahmadul Xadim xamoo dara jaay xasida xamoo dara jaay kii jàng xasida bis bii sëñ Asi tudde ko Cheikh Rafal sikrullah yépp ñëw daay day géejaway yépp ñëw ak lu dul géejaway boo fi ñëwee bu ñu nee kii fi ne moo wuutu sëñ Bas nga xool mbedd mi xool peinture yi lamp yi goudron yi ñu ko am qualité yi fi ñëw ci biir kër gi toog bi ñu toog ci baat bi ndax nit ñi dañoo jàpp ni dangay woote bis mu mel ni mitin wala làmb ja kenn fu ne foo xool boo sànnee mbàtt mu tag loolu tëg te bari mbooloo junniy nit dañu teew ci mbooloo te mbooloo teewu fa waaw mu fekk mag ñi ñeent fukki mag ak juróom-ñeent waaw Cheikh Rafal ñëw ci fukki fan ak juróom-ñaar ci koor ci la Badar jeex bàyyi ko Tayba Sill sëñ Maxtaar Touré sëñ Adama Gueye ànd ak moom ñëw ni ko nan jaar kër ga loola wane leen Cheikh Rafal fab sëñ Ibra Ngoone Njaay bàyyi sëñ Cheikh Njaay ak sëñ Amdi Njaay ak sëñ Mbàkke Njaay ak Maam Njaay ni leen fayal ma bor bàyyi Adama Gueye daf maa woon sëñ Bamba ma amel ko borom ñetti xëyal ko yetti at mu tërbee ko yettaat door ko delloo si Cheikh Rafal moom sëñ Ibra Ngoone Njaay moo jur sëñ Baara Njaay mu bokk ak sëñ Mortal ak sëñ Alifal ndey seen ñaari ndey bokk ndey
fan ak juróom-ñaar ci gàmm ci koor doxantu baa yegg ci ñaar fukki fan ya bisub dimanche te di gis Bàmba ca Mbàkke Kajoor muy dëkkub suñu Asis mii Sëñ Tuubaa di tëll génn ni ana mag ñi ñëpp yem boobu fii sëñ bi laa tëdd daaree sëñ ma ndumbee fi la nii boobu Sëñ Tuubaa nawet na ci sëñ bi Mbàkke Kajoor jur sëñ Amar Mbàkke mu jur Cerno Mbàkke Gelongal ñu mu nawet fii Sëñ Tuubaa tëdd ci bét gi sëñ ma nu ma bay ñeenti téeméeri sàkk ak juróom fukk tolloog asmanallaahu wa ni'mal wakiil Sëñ Tuubaa ñëw séddale ñeenti téeméeri ba ko téer ba ak juróom fukk ni ko naka dong yi dundee sëñ Abdou Rahmaan Lo daaraam mooy ndaamaatu fi hôpital bi ne mooy ndaam gu ndaw foofu la neen di bay ba mayel landang ak keera mbay ak keera ndaw sëñ taa woo leen ñoom leen ala sëñ Baara mii ñëw di borom kàddu gi indaale na seen ngërëmul yàlla la waaye bëgg na ko wax tey ko gën a àdduna ci yor tisbaar jot wala takkusaan ñu woo mag ñi ne kii indaale na ngërëmul yàlla koo koy kan xanaa sëñ Baara tant bu toll ni nga tant ko ñetti fan kaay leen faju sans ordonnance passé wala yow passé visite saa jënd ticket naan say garab te garabu saayir gi mu lay jox nga di ko naan bu bëri njëkk ko doole soo joxee mu jox la boo joxul mu jox la doo xamee ki ko junni ak ku joxul téeméer togg ñam yi berne lii ñi jàng loo leen alxuraan te nit ñi yàlla jàng loo leen ko tam na ci ñoo xay boo demee weer ngi nii niiwu ñu wenn arafa alxuraan tey lañ ko jàng ñenn ñi foofu genn xasida durus ko téeméer yow te boo demee genn xasida lañ daan jàng ni man woo na leen ci mbedd mi but ba but mbaa Géejawaay ba Géejawaay mat mbaa Dakar mbaa Kafeer ku ko xam turam wi am genn jaaxle bu koy yëg ci noppam bu la joxee mu faju yëg mu yëg ci nopp bi day màbb feneen leneen mu faj ko ndax lu mu dégg gën lu mu déggut lu mu xam ak gën lu mu xamut lu mu jéem dara gën lu mu jéemut dara ñaar laa xam ne suñu dosi mënu ci ñaari dërëm Aliou Ndiaye am nga ji mu jéemu dara ak di ko kenn yaakaaru loolu moom du ci def dara waaye doo ko yaakaaree mu faju waaye lu mu jurul Sëñ Tuubaa maama fekk ko ci mu faju yàlla na fi yàgg lu yàgg ci ginnaawam te lu mu joxoñ yàlla nan ca ne te la muy tere yàlla bu mu nu ca séen te ñaan bu mu nu fàtte àddina bu mu nu fàtte alaaxira murit yëpp la sant murit yëpp la ñaanal murit yëpp la teg sa place murit yëpp la gëm murit yëpp la doyloo murit yëpp la yaakaar yàlla bu yaakaar tase ci yow yàlla bu yaakaar tase ci yow ndax kenn du la jublu di jataka xéem di tëbli ci loxo xam nañu aw yiw la ñuy fekk fi yow ku tàggoo yow yiw lay àndal di dem kon yow jëroo jat jëroo xërëm jëroo leneen te jàmbaar ji nga xam ne moo fi nekkoon di liggéeyal maamam muy Serigne Bassirou Bara ñëpp xam digganteem ak Cheikh Ibra Fall na leer na nañ loolu moom ñun am nañ ci seede ndax bëri na loolu nit di gis ci internet bi ci ay waxtaan nun la yàlla defaloon tawfeex mu may na ko ci jëmmam def nañ ko fii ba tey ci suñu digganteeg moom ak Cheikh Ibra pas-pas bi mu amoon ci Cheikh Ibra ak ni mu doon dundee Cheikh Ibra Fall am na ci loolu sax su ko masaana wax ba noppi suñ génnee dañuy xam ne am na ci loo xam ne mënee su koo jàllale ci jotaay loolu yàgg nañ cee jokkoo Sëñ Abdou Aziz mi ba tey ndax pas-pas bi mu téye ci Cheikh Ibra Fall nga xam ne ni muy dundee Cheikh Ibra noonu la koy waxtaanee. kóllëre Cheikh Ibra Fall ak sëñ Baara kóllëre rek maam Seyni bu Njaay ak sëñ Baara ba tax mu dippe ko doom te ne daa am lu ñu waxtaanee woon xam nga da ci am loo xam ne kenn du ko wax ci pénc te fi am pénc la waaye bëri am na lu ma ca xam nag ndax mag ñee ma ko mosal waaye fi am pénc la moo tax waaye loola la sëñ Bassirou Bara doon dund ci maam Cheikh Ibrahima Fall Babi Mouridina bëggoon ko lool doon ko dund bu baax a baax Cheikh Ibrahima Fall nag ñenn ci sëti sëñ Touba yii ñuy faral di dem maag sëñ Aline bi dañ ñuy wax ne maam Cheikh Ibrahima Fall képp ku bokk ci sëñ Touba ameel nga ko ñu ko waaw xam naa ci kilifa kook nee na ma li tax mu bëgg Cheikh Ibrahima Fall bokk na ci nee na fital sax gënal nañ ko Cheikh Ibrahima ngir sëñ Touba waaw ndax lu nu di daj ci yoon wi rek li Cheikh Ibrahima Fall dañu ko te taxu koo xàddi lim dégg ku ko mës a dégg ci
ci barab booy nekk di fa sàkku dara sàkk ngam pexe moom ndax Cheikh Ibra Fall la wax ne lu du Ibra Fall wasin bi dégg naa ko doom te bu góor doon wasin waxal ma ko waaye buñ ko waxee kenn du ko gëm ndax góor du wasin doom loolu la waxoon de waaye lu du Ibra Fall wasin bi doom wax nañ ma ko ndax baat bii ngeen di sikkar ba koy tudd dégg naa ko léegi lii lépp yow a Fall Cheikh Ibra Fall bu mu ko njëkkee dégg def na nekkata aw xas na mujj doon aw tagga daanaa doom bi sëñ Touba demee ci géej gi ba tubaab bi jàpp ko yóbbu te tubaab bi waxuñu fenn fu ñu jëmale sëñ bi kenn murid yi moom bi sëñ bi demee am na diir bu la kenn mënut a wax fu sëñ Touba toll ci réew mi kenn mënu la ko wax ndax waxuñu ne barab sàngam lañ ko yóbbu kenn mënu la wax ci information liñ ci njëkk a xam te gëstu ko te mag ñi wax ma ko Cheikh Ibra Fall ko lijjanti ba xam ko te loolu it mbir la te loolu xam naa ko ndax Ablaye Ndour ak Ibrahima Basel mi dëkkoon fii ci Ndakaaru ñoo dox lu ci ëpp ci sëñ Touba leetar yam njëkk a jox Cheikh Ibra Fall yónnee ko ca Gabon ñoom ñoo ko indi Ablaye Ndour ko indi te boobu Ablaye Ndour sax jëmbalagul ci yoon wi kon umpale woon nañ lu fi tubaab yi jëme sëñ bi léegi nag loolee tax na te xam nañ ne lu ko dal nee nañ Cheikh Ibra ko teg waaw ndax da nga ne ko dañ ne ko da nga bàyyi nga say bokk topp ko di ko jay Cheikh Ibra ne dégg naa baat boobu naan ko yàlla nga ak mënoo fee ñàkk lu ne nga wax ko ba tubaab bi ne ko coppet yóbbu léegi nag ñàkk nga ko ñàkk nan xanaa Ibra Fall da nga dellu say bokk nag lii lépp yow yaa nu ko teg dellu ngir yàlla say bokk xanaa amooy bokk topp nga di ko jayee ba tubaab bi yóbbu tubaab ku mu jàpp doo dellu si léegi nga ñàkk nga ko ñàkk nan Cheikh Ibra ne ma muñ rek ñu ne ma lii lépp yow yaa nu ko teg nee na ba sëñ Tuubaa ñibbisi 1902 11 novembre wàcc fii Cheikh Ibra gàttandu koog lam ca def ak ngan gi fii ci Lambinaas lépp ba dellusiwaat tuuma yi ko gën a toppaat nag mooy maam Cheikh Anta ak Cheikh Ibra Fall la sëriñ bi yónni woon ay bagages ngir ñuy installé kërug Daaru Marnaan gii tax gaa yi dem jaxasewaat sëñ bi ak tubaab yi ca njaareem na day jël ànd ngànnaay ngir bëgg a jàmmaarloog moom ba tey kon loola Cheikh Ibra génn ci ñu tax ñu jëlewaat sëñ Tuubaa 1903 yóbbu gànnaar ñu toppaat ko na ko gis nga lañ doon wax ba tey lépp daal Fall yaa yow daal lu dal lu ko dal yow Cheikh Ibra ne ma muñ rek bi sëñ Tuubaa ñibbisee nag 1912 nag nee na ñëw njaareem wàcc résidence tubaab yi wax yéeli manel ak Baye Laye Gueye na ko wutal ko ay néegi ñax ndax bukki ci néegi tabax yéeli dem kër Baye Laye Gueye ñu sempisi nag ñoo samp ko sëriñ bi ci njaareem sëñ bi am na fa attaque weer door a dem sañ ci kër gu mag léegi nag bi sëñ Tuubaa sañ ci see kër gu mag nag ba seex yi wër ko nag ñëpp dëkk Cheikh Ibra Fall nee na bis laa dégg ku sikkar ba mu yàgg na ma lii lépp yow Fall man a ndekete yàlla nii la mel aw xas dina mujj doon aw tagga waaw aw xas ndekete kon dina mujj doon aw tagg kon loolu Cheikh Ibra Fall nee na ba ma ko njëkkee dégg damaa yéemuwaat ci sama borom moo tax ma wax ne kon moom musta deltu gannaaw musta yox-yoxi ci ni mu jàpp ci sëriñ bi te it moo tax fu mu mas a gis ku tedd ki la muy wax ci biir xolam day mujj sax day fees ci biir ba mu yàgg mu koy génn ci làmmiñam naan ko mbàkki rusloo woo ma doom mbàkki rusloo woo ma de ma ne mbàkki rusloo woo ma daan na gees ne doom moom rusloo wu ma de ndax néew mën a yow ba ñëpp na kër na këpp muy keneen ba ma la yow ba tey rek xanaa xamoo ne ndam lu fi ne ci yoon wi Cheikh Ibra Fall la ko moom barke borom Touba Masalik di laa ko njëkk a waxee ku nga xam ne bu esegoon moom la ñuy joxeñ bu mu ndam ñëwee moom laa koy jox te yoon wi loo fi gis Cheikh Ibra Fall la moo tax fi ne gis nga jotaay yii ngeen di gis murid yi bëgg nuy waxtaane Cheikh Ibra kër sëñ Touba yi ñuy tabax jumaa yi yeeg lépp lu yoon wi di masa réussir lu ne lu mën a doon bu ko Cheikh Ibra fekke woon day wër di baatare kuy bëgg ci àddina Cheikh Ibra Fall la gën a bëgg waaw loolu xam ngeen ko sax moo tax te fi ne te yoon wi Cheikh Ibra dafa dégg yoon wi dafa dégg sëñ bi Cheikh Ibra yoon wi sax mais dafa dégg sëñ bi xanaa xamoo ne mbul kayel lañ mujj ci Cheikh Mouhamadou Mountakha loolu yàggul dimanche ni ki tey la dimanche kañ la dimanche sax ba kat démb dimanche jëla jàll la mbul kayel lañ fekk Cheikh Mouhamadou Mountakha di ko jox addiya gaal googu ngeen di gis 50 millions la def ak 40 nag ak la ca topp Sëñ Mountakha da koy xool moom dafa wax ne moom mënatut sax naw jëfi Cheikh Ibra di ak loolu déedéet nee na moom mënatut loolu sax moom néewatut loolu moom dafa jàll ndax li tax mooy xoolal li la jaaxal sëñ Fallou Sall benn mooy bala ñuy màggal moom
danañ waajal nag yi Cheikh Mouhamadou Mountakha war a màggale ba noppi yóbbu suñ màggalee ba noppi la fa ñëwaat ci diggante ba ñu ne suba la màggale bisu màggal diggante bu xat boobee dañ koy denc buñ màggalee ba noppi ba teg ci juróomi fan mbaa juróom-benn wala une semaine ñu boole ko la bàyyi koo ca barabu Cheikh Ibra Fall ndax loolu nag kenn du ko laal ku dul Sëñ Tuubaa Cheikh Ibra ko waxoon kat danaa la liggéeyal di la jox addiya ba sama xabru di la jox addiya danaa la jox addiya ba sama bàmmeel di la jox addiya moo tax loola kenn du ko laal direct ci si ku tedd ki lay dem saa bu bàyyi ko ci barabu Cheikh Ibra Fall lañ fay dajale lépp ci Sëñ Tuubaa la jëm ba tey Cheikh Ibra Fall la ko joxe addiya ñu waajal loolee boole ko la fa des lépp ak nag yi yóbbuwaat waajalaat nag yi war a dem gàmm xoolal màggal ak gàmm ni njegee suñ ko yóbboo ba noppi nag ñu parewaat ci loolee gàmm ba noppi la fa desaat ci gàmm gi yëpp ñu dajale waat ko xoolal liñ doon li desoon ci gàmm geeg nag yeeg yooyu yëpp ak addi bi mooy 50 millions yi ak 40 nag yi ngeen di gis ak loolu te loolu kat bokkut ak addi yi ñu sasoog sëñ bi de bokkut ak it la war a liggéey stade Mbàkke bee de te stade bi février bi janvier bi lañ koy tàmbali incha allah ak mbaleel bi moo tax liggéey Cheikh Ibra Fall bu muy liggéey ku xam dara soo ko fekkee fexeel ba ñàkk ca mbaa nga def ca sa dara fii jamono toll nag stade bi gën a garaaw moom ndax stade bi sëñ bi ci boppam Cheikh Mouhamadou Mountakha ci àll la ko jotee ci àll it la ko sant sëñ Cheikh jëm Baye Fall yi ci àll lañ koy liggéeyee waaw ndax sëñ bee ñëwal boppam ci stade bi Abdou Mbacke Ndaw maire bee ma ko wax moo ma ne sama kër laa toog ñu ne ma carte téléphone ne ma sëñ Mountakha ngi lay xaar si bureau ngir laaj si stade bi sëñ bee ñëwal boppam ba ci maire bi ngir laaj stade bi ñu jox ko mu sant ko Serigne Cheikh jëm sëñ Cheikh jëm waajal lu ëpp ñaar fukki million dem jox ko Cheikh Mouhamadou Mountakha ne ko sant naa yàlla sant la ci ndigal li nga ma jox neexal baa ngi noonu ñu engagé stade bi li gën a garaaw mooy ASC ya fa doon football club ya ñoo njëkk a dajale lu ëpp ñetti téeméeri tonnes ciment joxe fa ña fa doon football laa la wax waaw ak club ya fa ñëpp ñoom ñu njëkk a dajale lim bu toll noonu te bu doon jamono ji xam ngeen ne ak suñu dëkk yi ñu xam da ngay gis ñu takki ay morceaux yu xonk di ñaxtu mais xam nga lan la doon ñaxtoo ñoom addi ciment bi ñoo ko indi fi ne sëñ daa dem ba mujj sax fi ne ñu ne lu waaye di indeeti na doon fer mbaa leneen waaye ciment moom nañ ñu dimbali waaw fii may waxee yow nii dañ ne lu waaye di indeeti boo ko naree def ciment def ko xeer mbaa indi xaalis waaye ciment moom dañu ci dimbali moom foofu lañ toll bindee loolu Cheikh Ibra Fall la yoonu fu mu yëgg jëfe ko fa yeggale waxi kese Cheikh Ibra Fall ne doom kër gi wax ma yow fi dara doom jëfe fii may dara te ku ne xam na ne jëf ba jëf jeex Cheikh Ibra ci dàq jëf koo xam ne day ñaraas Cheikh Ibra day miraasu koo xam ne 1895 ñëpp wax nañ ne lii gars yi wooyee milliardaire Cheikh Ibra nekkoon na ko te 450 francs la ba ci xaalis juróom ñeent fukki dërëm dañu bàyyi Cheikh Ñang wax ci gébbu maag moom 23e waxtu wi surtout nañu ci sama loxol bàyyi la tegu bàyyam li ña nga ñu ko wax 450 francs la fi Cheikh Ibra bàyyi waaw jox nga ko addiye gileem Yusuf yi ngurdu sa fi ko soldaar sa yaa joxe sa doom ja Falilu Fall am na texe moo tax Cheikh Ibra musta denc gis nga amutoon benn baat ci njabootam amutoon benn baat ci këram lépp Sëñ Tuubaa ko doon dogal doom sax mosu koo tudd mukk ci àddina ci pas-pasu ci boppam ngir joxe aw turu boppam lu dul Sëñ Tuubaa Cheikh Ibra lañ daan gis ku daan dem ba gànnaar di yónnee ba gànnaar di laaj aw tur barke borom Touba 1904 la sëñ Mbacke Fall gane jamono ca tasi ca ndànd Cheikh Ibra yónni sëñ Mbayloo gànnaar sëñ Touba ne ko tudde ko Mamour Diarra Mbacke Xari Diop waaw soxna Xari Diop a ko jur moom maam Assane Diop ca mbànd 1904 la gane jamono booba Cheikh Ibra Fall la ngi ndànd di waajal pour ñëw Thiès ba mu ko tuddee la taxu si Thiès 1904 sëñ Touba ne ko tudd ko Maam Mor Diarra ca at moomee sëñ Mor Lo sëñ Mbay Lo moom yónni woon am doom tout tànk yónnee fi Cheikh Ibra maam Cheikh ne ko ndigal li fi mujj mooy sëñ Mor Diarra Cheikh Rafal boole Mbacke Xari Diop ak sëñ Mor Lo mu sëñ Mbay Lo tuddee loolu Maam Mor Diarra at moomee lu gane jamono ci kër Cheikh Rafal sëñ Mor Diarra la tuddee ndigal looloo ñëw te leneen ñëwagul de moo tax ku gane jamono Mor Diarra rek sëñ Mor Diarra waaw at moomee la maam Cheikh Ibrahima Fall tuxu si Thiès moo tax Cheikh Ibra Fall li lay xamal ne Sëñ Tuubaa bëggoon ci moom am na ko mooy Cheikh Ababacar Lo ndax 1890 laa lay wax diglu bu baax sëñ Fallou Sall
ci la sëñ Bayloo jox boppam maam Cheikh Ibrahima Fall ca Gànjool te booba sëñ Touba demagu ci géej gi kon kay la waral Cheikh Ibrahima Fall sëñ Touba defar ko ba mu mel na mu war a mel ba pare yabal ko Ndar ngir lan mu wane li ak murit wane li ci sëñ Touba tax mu cëppeel ko biir Ndar première capitale Cheikh Ibrahima dëkk Ndar jaxasoog mboolem kilifa ya fa nekkoon yëpp maam Ndiakha Cissé sëñ Mor Massamba Djiri Dieng maam As Camara Alaaji Amed Ndiaye Mabey maam Alaaji Malick Sy Ahmed Seck ma Diarra Cheikh Samba Diarra Cheikh Sadie Bay ñoom ñëpp fa la leen Cheikh Ibra Fall fekk waaye la lay xamal ne sëñ Touba am na ndam te la mu bëggoon ci Cheikh Ibra Fall mooy ba Cheikh Babacar Lo xàddee topp ko mu xaddam bu toll ne sëñ Bayloo yilimaani dëkk ba di Gànjool di jàngalekat di waxtaan lay xew ëllëg nga xëy mag Cheikh Ibra Fall moo ko magoon de xamoon ngeen loolu ba pare xëy bàbbeeku topp ko coow la topp ko Gànjool Cheikh Ibra toxal ko Thiès mu ñëw ci 1892 ñaari at la def ak Cheikh Ibra Fall ci Gànjool toxu si Thiès bi mu ñëwee dal ak maam Ahmadou Baro njëgéñ yi ba mu dalee ak maam Ahmadou Baro am fab diir Cheikh Ibra Fall bàyyi ko Gànjool ñu ganesi ko ba mu ko ganesee ba dellu la ko ne sàkkal ma barab Thiès daal di yónni Baay Ibrahima Kan jox ko xaalis gàllu xaalis ne ko boo demee la ko dalee kër maam Alaaji ba Fandène nañ ko jënd ñu ñëw titre foncier commencé jënd ñëw indiwaat li des Cheikh Ibra Fall des na de dem leen jënd ba ca Fandène ñu dem jëndaat indiwaat la ca des mu di ngeen ko soxla ci ëllëg yi nga ca xël ga ndekete kolos ba ca kanam kolos boobee ca Madina Fall la fa Cheikh Ibra Fall doon bañ moo tax mu toog ba mu yàgg mu doom Touba ab dëkk la doom Touba dëkk la Njaaréem wanag la waaye Thiès laa def muy sama pekk bay mu du mbay isaaree na ko Fall luy pekk mu ne ko moo ruq bay dañ sa biir nit di ci den sa dund Thiès laay fële góor fa lay fële góor xanaa xamoo ne dégg daaj jamono si Moussa Fall sax ñoom Baye Mortale ji mag ñooñu nekkoon Njaaréem bu ñu daan yóbbu ndog yi ci saxaar gi dañ ko daan daaj ba ñëpp gis nga ku xam dara boo ku ko mën a daaj boo ko daajee ci kanamu ku Cheikh Ibra Fall jur mbaakum yar nga yóbbu ko fu sori waaw Baye Daouda Ndim lay tudd sax maanaam ku xam sikkar dëgg-dëgg wala nga xam dara ci kër boo ko tuddee gis nga bi ngeen di sikkar di wër bi may ñëw sama yaram dafa daw parce que daa am lu ma mag ñi mas a nettali loo xam ne maanaam gis nga xam ngeen Mor Ami Diop ca mag ñi nekkoon na Cheikh Ibra Fall ca Ndar la bokk moom sax la yebaloon ca port ba moo jur Sidi Karim Diop Baye Sidi Karim Diop moom daaj moom wër bi soox bi moo ko moom ndax booba tànk ba la woon waaw Baye Sidi Karim moom wër bi moo doon Mor Ami Diop bàyyam ca mag ñi la bokk ñu ngi dëkk Njaaréem ñoo den ay kër ci Njaaréem moo tax mag ñi buñ daan sikkar dañ daan sikkar ba mu yàgg ñuy ñàmbaas waaw sëñ Abdou Aziz a ngi toog di Cheikh Mouhamadul Bachirou Bara te ñun ñëpp ñu ngi ci ñun xanaa xamoon ne ñun ñëpp ay yitte ñun ñëpp ñu ngi ci yitte fi ne ndax Cheikh Ibrahima yitte moo yett buntu waaw nee yitte moo yett buntu moo tax waxal sa soxla waxal sa yitte gaaw waxal gaaw Cheikh Ibrahima nee na doom laaj leen balaa laaj a wees barke borom Touba Cheikh Moudou Fatma la ko wax doom laaj leen balaa laaj a wees moo tax mag ñi naan ko yaari saabu ngëneel Fall gàkk jaaxul la yaa moo doy dafa tiis fa la ñu góor ñu ñibbi am na ko ne ma bàyyam nee na ko toog naa fi kanamu Cheikh Ibra Fall ñuy sikkar ba am ku te ne ralit ne ko sañ nga ñoo jàpp jaay mbaa nga yeew ñu di ñu maye Cheikh Ibra Fall na gees na doom wax na dëgg damaa liggéeyal asgor ba mu fayee ma leen doom jërëjëf moo tax noo ngi sant bu baax di ñaan sunu borom mu doon leen fa yàggal bu baax a baax. ngir ngeen mën a toog suñu programme yu am solo yooyu daw leen abonné ci chaîne bi te bañ a fàtte activer cloche bi pour benn programme bañ leen mën a ram. Jazboul Mouride au service de Mame Cheikh Ibrahima Fall.